إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi ñuy dellusiwaat ci suñu jotaay yi nga xamante ni moom la ñuy faral di amal te muy jotaay fàttalante xam naa nag ñu ngi tolloon rek ci di waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy tasawuf dana ñuy waxtaan ci li nga xamante ni maanaam ci tomb boobu la ba léegi rek waaye nag mooy ki nga xamante ni rek day dox ci yoonu suñ borom subhaanahu wa taala li nga xamante ni moom lay def ay yóbbulam jëm war a yóbbul ci yoon bi ndax xam nga ne aw yoon moom boo ci dee dox ab tukki boo ci nekkee faaw dana am yóbbul boo xamante ni danga ko yóbbuloo ci yoon bi loolu nag maanaam Sëriñ Tuubaa daf caa indi fukki yóbbul yoo xamante ni maanaam suufi maanaam mu tasawuf bi maanaam suufi bi maanaam daf ko yóbbuloo maanaam suufi bi daf ko yóbbuloo ci yoon woowu te loolu dafay wax ne tariqu ma'asharatan jaa'at lawazimuha la budda minha li arbaabil iradaati nee dafa am fukki yoo xamante ni ki nga xamante ni ab suufi la bu jug jaar ci yoonu suñu borom subhaanahu wa taala faaw mu yóbbuloo maanaam fukki yi nii waaw maanaam la budda minha li arbaabil iradaati maanaam ñi bëgg suñu borom jaar ci yoonu suñu borom moom faaw fukki moom ñu yóbbuloo ko ci seenu yoon te loola la ci jiitu nag moom mooy suufi bi nga xamante ni dafay jox jëm ci yoonu suñu borom faaw mu am ab jubluwaay maanaam kiy dox ci yoonu suñu borom faaw mu am ab jubluwaay daal daa fi mu toll nii li Sëriñ Tuubaa waxoon mooy dane tariquhum qasdu wajhillahi duuna hawan maal usuli allati tanfi ruunaati maanaam ñi nga xamante ñooy dox ci yoon suñu borom ñoom benn jubluwaay rek lañ am te muy xasdu wajhillahi muy jublu suñu borom subhaanahu wa taala loolu rek moom mooy seen yitte kon nag li nga xamante ni moom mooy jubluwaayu mutasawuf bi maanaam suufi bi jubluwaayam loolu rek leen rek la war a doon te mooy suñu borom subhaanahu wa taala moo tax mu ne fa maqsadun wa huwa ma yufti ila safarin minha dalilun ka cheikhin zi futuhaatin maanaam maqsad faaw nga am ko te loolu mooy sàkku sa ngërëmul borom subhaanahu wa taala mooy loolu mooy li ci jiitu waaw mooy sa jubluwaay te loolu mooy sàkku ngërëmul suñu borom subhaanahu wa taala leen la ca tege tamit moom mooy maanaam tukki bi nga xamante ni yaa ngi ciy tukki xam nga booy tukki jëm ci dëkk faaw da ngaa war a am ab dalil maanaam koo xamante ni moo lay gide ci yoon wi di la woon fi ngay jaar loolu nag maanaam xam nga moom bu dee ci yoonu suñu borom subhaanahu wa taala loolu mooy ab seyxul kaamil muy koo xamante ni dafa xam yooni suñu borom subhaanahu wa taala xam yoon yëpp mën la jaa gide maanaam teg la ci ba yóbbu la ci suñu borom ndegam àdduna rek fi mu toll nii boo lay dem ci barab da ngay xool koo xamante ni xam na yoon wa bu fekkee xamoo ko da ngay xool koo xam dafa xam yoon wa su ko defee mu yóbbu la fa rawat na nag yoonu suñu borom subhaanahu wa taala yoonu suñu borom moom képp ku la wax ne la mën nga cee doxal sa bopp demal sa bopp moom waxu la lu mën a nekk nii waaw maanaam fi mu toll nii yoonu suñu borom faaw nga am maanaam ku la ci kii waaw bu fekkee da ngaa beru sa bopp rek su boobaa fi mu toll nii maanaam yaa ngi ci dansé nii daal moo tax Sëriñ Tuubaa daf doon wax ne na maanaam bu dee da ngay sàkku jëm ci suñ borom subhaanahu wa taala la ci jiitu nag mooy nga jàpp ci sunna ba pare nag boole ko koo xamante ni dafa ne ci yoon wax maanaam koo xam du jéng ci saahir du jéng ci baatin moo tax mu ne man talabal wusul lil jalil fal ya'tasim bi sunnati rasuli bi an yulazima muti'an la yamil fi zahirin wa batin an sabil yaquudu bil ilmi wa bil ibada kama yurabbihi bi tarkil aada waaw yow mi nga xam ne da ngaa sàkku nag di jaamu sa borom sàkku nag am ngërëmul suñ borom bëgg a tegu ci yoon wa la ci jiitu mooy da ngay jàpp ci sunna ba pare bu ko defee na nga xool sayxul kaamil boo xamante ni moom dafay topp suñ borom ci saahir ak baatin
nga xamante ni du mooy suñ borom benn yoon ci saayir du ko moy ci baatin su ko defee nag nga ànd ak moom kooku noonu bu ko defee nag mu lay wommat ci li nga xamante ni mooy xam-xam ak li nga xamante ni mooy jaamu yàlla di la yar nga xamante ni di la tarbiya mooy tarbiya sa bakkan nii la bàyyiloo mboolem aada yi nga xam da nga koo tàmmoon ndax xam-xam day lu am solo ndax ku si yàlla dafay wax ne maanaam nit ki mënoo koo gindi te xamaloo ko xam-xam joxoo ko xam-xam ndax xam-xam leer la goo xamante ni moom moo lay leer la kon léegi nag xam-xam faaw nit ki ngir nga xamal ko ngir nga gindi ko ci aw yoon faaw nga xamal ko xam-xam moo tax day wax ne léegi ku ne la mën na laa gindi rek te joxu la xam-xam kooku mun laa maanaam gindiwu la nii waaw moo tax yoon wi fi mu toll nii doo ci beerul sa bopp rek jaaral sa bopp nii dem nii loolu moom ku la ko wax nii rek fi mu toll nii wax la lu ma nekk nii yoonu suñ borom faaw nga am sayxul kaamil boo xam ne rek yoon wi moo tax Sëriñ Tuubaa sax day wax ne fa kullu man xabla wusulihi i'tasal walam yurabbihi murabbin xad kamul fa innahu yaquudu fi baxri rada wala yajiu minhu sayun abada li annahu yaquuduhu sheytaanu wan nafsu wal hawa kama abaanu nee na yoonu suñ borom moom ku ci berut jaaral sa bopp sa yoonu bopp moom fi mu toll nii te àndoo ko sayxu nee na su boobaa ci yaa ngi xuus ci géejug alkane ndax fi mu toll nii da ngay sonn waaye doo am dara maanaam ndax li ngay sàkku ñu doog mën a am suñ borom li tax mooy saytaane ci boppam moo lay wommat ak bakkan ak bànneex waaw li anna man adima sayxan mursida fa sayquhu saytaanu xaytu xasada nee na ki nga xamante ni dafa ñàkk ab sayxu bu ko teg ci yoonu suñ borom maanaam yoon wi amul sayxu bu ko teg ci yoon wi nee na kooku saytaane moom moo koy def moo koy jàpp def ko maanaam kilifaam maanaam saytaane moo koy jël doon kilifaam fi mu toll nii waaw moo tax fi noonu faaw nga am sayxu boo xam dalay tegtal yoon wi moo tax muy wax ne maanaam nag léegi nag ñooñu nga xam ne dañoo jëm ci yoonu suñu borom seen la njëkk ca mbir ma mooy dañuy am ab sayxu boo xamante ni moom moo leen ubbi leen xamal waaw sëriñ bokkut akub sayxul kaamil mooy koo xamante ni saa soo ko gisee dalay fàttali suñu borom maanaam moom bu waxul rek maanaam boo jàkkaarloo moom képp rek maanaam fi mu toll nii loolu dalay fàttali suñu borom bu dëkkoon ak yow sax te waxul benn kàddu rek da ngay mën a maanaam ci dëkk gi mu dëkk ak yow rek te du la wax dara rek fi mu toll nii loolu nga di ko xool di xëy suba guddeeg bëccëg di ko gis loolu rek mën nga cee defaroo nee nag day doon koo xamante ni boo jàkkaarloo moom boo ko xoolee rek maanaam dalay fàttali suñu borom kooku mooy sayxul kaamil maanaam moo tax boo demee ci Ibnu Asir dafay wax ne da ngay ànd ak sayxu boo xamante ni dafa xam yoon wax nga xamante ni moom saa soo ko gisee rek daf lay fàttali suñu borom subhaanahu wa taala moo tax mu ne yasxabu cheykhan aarifa almasalik yaqihi fi tariqihi almahalik yuskiruhu llaha ida raahu wa yusilu al abda ila mawlaahu mooy sayxu boo xamante ni dafay xam yooni suñu borom yi subhaanahu wa taala waaw nga xamante ni boo ne koo jàkk rek xool ko rek maanaam daf lay fàttali sa borom subhaanahu wa taala waaw kooku moom mooy sayxul kaamil fi mu toll nii waaw kon yoon wi mënut a ñàkk nga am sayxu boo xamante ni daf lay gide ci yoon wi di la ubbi waaw loolu kon ci yóbbulu yi nga xam da nga ko yóbbuloo ci yoonu suñu borom loolu daf caa bokk nii mooy dalil te dalil moom mooy ab sayxul kaamil boo xam da lay teg ci yoon wi niki noonu tamit mu ne dafay faaw nga am tamit ab yóbbul xam nga kuy tukki ci àdduna rek boo dee tukki fi mu toll nii di dem fenn faaw nga am ab yóbbul waaw yoo xam ne da nga koy yóbbuloo ci yoon wi waaw léegi nag ndax fi mu toll nii su fekkee ne amoo leen loo yóbbuloo ci yoon wi moom fi mu toll nii benn mën ngaa dee ko xiif wala ab xiif mën laa rey wala aw mar rey la moo tax kan fi mu toll nii faaw nga am lekk goo xam ne da nga koy yóbbuloo ci yoon wi boo xiifee mën caa lekk boo bëggee naan it mën caa naan mooy nag ñi nga xamante ni dañuy dox ci yoonu suñu borom seenu yóbbul moom mooy lan mu ne wa daadu wa huwa tuqaa minha silaahuhum wa huwa al wudu allazi yanfi najasaati nee na ñoom seenu yóbbul kat moom mooy at tuqaa mooy ragal suñu borom subhaanahu wa taala waaw ñi nga xam ne dañuy dox ci yoonu suñu borom subhaanahu wa taala seenu yóbbul loola moom mooy li nga xam mooy at taqwa te taqwa suñ borom day wax ne fa inna xayra zaadi taqwa waaw maanaam yóbbul bi gën ci yóbbul yi moom mooy at taqwa waaw
yóbbul bi gën ci yóbbuli loolu moom mooy attaqwa moo tax suñu borom di wax ne wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa waaw kon loolu moom mu ngi noonu kon ki nga xam ne dafay dox ci yoon suñu borom faaw mu am ab yóbbul te loolu moom mooy taqwa mooy ragal suñu borom subhanahu wa taala niki noonu tamit xam nga bu fekkee da ngay tukki faaw nga am ngànnaay loo xam ne da nga ko yor ndax fi mu toll nii boo doxee ba ci àll bi mën ngaa dajanteeg gaynde te su boobaa fi mu toll nii faaw nga yor ngànnaay loo xam ne da nga war a mën a jëfandikoo ak moom jëflanteeg moom wala nga jékki-jékki rek fi mu toll nii maanaam jaan ne pëlax ci sa kanam nii fi mu toll nii su boobaa fi mu toll day laaj nga yor ngànnaay loo xamante ni da nga ci mën a jëflante ak moom waaw wala mboolem rab yi nga xamante ni mën nañoo lore rek mën nañoo jékki-jékki rek maanaam ñëw maanaam jàkkaarloo yow su ko defee fi mu toll nii nag faaw nga am ngànnaay loo xamante ni da ngay mën a jëflante ak ñoom te loolu nag dafay wax ne ñi nga xamante ni dañoo jaar ci yoon suñu borom di suufi yu ne maanaam ñoom seen ngànnaay dëgg mooy njàpp dañuy taqoo njàpp moo tax mu ne minha silaahuhum wa huwa al-wudu allazi yanfi najasaati nee na seen ngànnaay mooy gaa yàlla yi loolu moom mooy taqoo njàpp nga xamante ni waxtu woo xamante ni seen njàpp toj na rek dañuy daal di jàppaat fi saase ndax njàpp dafay lu am solo maanaam mooy li lay aar waaw ndax nit ki bu fekkee tey jii fi ne day taqoo njàpp toujours fu mu toll fi ne seytaane du ko mënal dara waaw njàpp day mel ni ab miir boo xam ne day dox sa diggante ak seytaane rek nga xamante ni fi mu toll nii saa boo xamante ni seytaane nee na jum na ba jëm ci yow rek njàpp loolu fi mu toll nii bu fekkee nga yor njàpp rek fi ne du mën a yegg si ci yow ba ci àdduna rek fi mu toll nii maanaam fi ne boo dee tàqoo njàpp toujours liggéey bu la nit liggéey fi mu toll du la jàpp waaw ndax nit ki bu fekkee ne tey jii fi mu toll sëñ bi dafay wax ne nit ki maanaam bu dee tàqoo njàpp toujours niki noonu tamit di tàqoo li nga xamante ni moom mooy di julli farata yi maanaam julli juróom yi mu jàpp ko di ko fonk ko lool ba pare nag di tàqoo njàpp fu mu toll nee na kooku mën naa yëkkati loxoom teg ci kaamil waat ne lu ma waay def maanaam du jàpp waaw moo tax fi ne juru ngay dem ci sëriñ di sonal sa bopp tàqool njàpp rek foo toll loolu dana doon loo xam ne dalay aar ci sa digganteeg maanaam saytaane ak jinne saytaane ak lépp lu la waay def ci loo xamante ne ab safaan du yegg ci yow moo tax kon ñi nga xamante ne ay dañuy dox ci yoon suñu borom seen ngànnaay li nga xam moom lañu yor ci yoon wi di ko mën a fegoo maanaam jiit yeeg jaan yeeg yooyu noonu loolu moom mooy alwudu mooy njàpp waaw njàpp la ñuy yor toujours fu seen njàpp tojee rek dañuy daal di jàppwaat waaw xam nga tamit ki nga xamante ni tamit dafay tukki jaar ci aw yoon xam nga fi mu toll nii mënut a ñàkk nga yorum làmp boo xamante ni maanaam boo demee ba egg ci lëndëm li maanaam fi mu toll nii làmp bi nga yor bu ko defee boo ko taalee mu mën laa leeralal fi ngay jaar ndax làmp moom xam nga ne fi mu toll nii yow ci dëkk bi la am maanaam fi nga dëkk nii ci dëkk bi la am waaye fi ne boo génnee tuuti dëkk bi fi mu toll nii da ngay gis ne maanaam lëndëm rek nga gis waaw léegi nag booy dox ci àll bi te fi mu toll amoo làmp fi ne mën ngaa jékki-jékki dëgg ab xaaxaam wala nga jékki dëgg maanaam loo xam da lay lor waaw ba ngaa dëgg sax ba dëgg loo xamante ne fi mu toll nii mu ngi noonu waaw moo tax léegi làmp bi nga xamante ni nag moom maanaam ñi nga xamante ni ñooy dox ci yoon suñu borom làmp bi ñu yor nag loolu moom mooy seen làmp bi leen di niital loolu mooy zikrullahi waaw nii nga xamante ni sa bët yi fi mu toll nii léegi-léegi day soxla leer gu koy leerlal ngir mu mën a gis fi muy jaar léegi xol tamit noonu lay soxlaa leer gu koy leerlal ngir léegi su ko defee maanaam mu mën a gis fi muy jaar waaw léegi nag lampe bi nga xamante ni mooy leeral xol loolu mooy zikrullahi waaw zikrullahi mooy lampe bi nga xamante ni mooy leeralal xol ngir mu mën a gis waaw fi ne àdduna benn leer moo fi am goo xam mooy mën a leeralal maanaam xol ba mu mën a xam fi muy jaar ndax fi mu toll nii bët fi mu toll nii muy gisee nii noonu la xol di gisee waaw fi mu toll nii bët sa jëmm ji nii bët yi ci nekk nii yow sa bët yi fi mu toll nii ci àdduna bi nii la mën a gis waaw fi mu toll nii waaye bu yeesoo àdduna bi malakut ak jabarut ak aras ak kursi yooyu xol a koy gis moo tax gaa yàlla yi nga xam ne ñoo dox ci yoon ba egg ci yenn yegguwaay yi dañu mën a toog fii nii di jàkkaarloog maanaam lawhil mahfuz di jàkkaarloog xalam di jàkkaarloo yu yëpp ba jàkkaarloo sax li nga xamante ni suñ borom day defal kes boo xam ne day jàkkaarloo sax maanaam li nga xam ne sax amagut nga xam ëllëg lay ami sax dañ koy gis waaye loolu seen xol la seen xol a koy gis waaw moo tax suñ borom maanaam àdduna maanaam moo tax suñu borom léegi sax buy wax leer nii day wax
day wax ne benn leer rek am zulumaan nag am na muy ay lëndëm waaye leer moom benn la nuuru samaawaati wal ardi allahu nuuru samaawaati wal ardi waaw gënoon tamit suñu borom nee na wa man lam yaj'alillaahu lahu nuuran fa maa lahu min nuurin ku yàlla defarul ak leer rek maanaam doo amuk leer waaw yahdillaahu li nuurihi man yashaa yàlla suñu borom mooy gindi ku ko soob ci ak leeram waaw moo tax fi mu toll nii ñi nga xam ne ñu dox ci yoon suñu borom faaw kon ñu am leer goo xam mooy leer la seen xol ndax xol day gumba tamit fi noonu bëti xol bu gumbaa du mën a gis waaw fi noonu li la gàllankoor ba nga xamante ni mbir yi la nëbb gisoo ko fi ne loolu mooy sa bëti xol yi rek moo ubbi koo gut waaye fi ne bu ubbeekoo rek loolu lépp danga koy mën a gis waaw moo tax suñu borom ne wax ne maanaam xol ci boppam mooy gumba walakin taamal xulubul lati fi sudur maanaam bëti xol ci boppam moom mooy gumba kon nag ñi nga xam ne dañuy dox ci yoon suñu borom seenub làmp bi leen di leeralal ci yoon wi loolu moom mooy zikrullahi waaw ala bi zikrillahi tatma'innul xulub waaw zikrullahi mooy lii dalal xol waaw loolu nag mooy leer gi nga xam mooy leer la gaa yàlla yi ñu xam fi ñuy jaar waaw moo tax mu ne minha sirajun bi zikrillahi jalla ala minha almataya bi himmati aliyaati xam nga tamit ki nga xamante ni maanaam dafay tukki faaw nga am waruwaay woo xam da ci war waaw bu fekkee da ngay tukki nii faaw nga am waruwaay woo xamante ni da nga koy ci ngay war nii waaw ndax bu fekkee da ngaa bëggoon a dem tukki maanaam di doxal sa tànk fintoon yi boobaa fintoon yi moom mën nga caa xaw a loru waaw booy dem dëkk bu sori mën naa am sax fi ne doo ko mën a dox nii waaw da nga soxla oto boo war wala bu dee tey dëkk yi nga xamante ne avion fii dem da nga soxla da nga mën a dugg avion boo mën a dem wala nga yor fas boo xamante ni tey jii fi ne bu dee dëkk ba ngay yëm fi ne fas ngay war a mën a war nga war a fas rek dem kon faaw nga am loo xamante ni da nga ciy war ngir mën a dem mu ne nag ñi nga xamante ni dañuy dox ci yoonu suñu borom nag seen warwaay mooy himma mooy dañu am itte ju kawe fa suñu borom subhaanahu wa taala ndax suñu borom dafa bëgg jaam bi nga xamante ni dafa am himma ju yitte ju kawe fa suñu borom subhaanahu wa taala waaw moo tax suñu borom dafa bëgg jaam bi nga xam ne dafa am himma ju kawe waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax dafa waxoon Sëriñ Tuubaa ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat yàlla say àndandoo ci himma waaw mooy nga am itte maanaam yéene am ngërëmu suñu borom maanaam am yitte yi jege tamit suñu borom subhaanahu wa taala waaw am hadaf bi tamit waaw moo tax yitte kon lu am solo la maanaam fi ne ku la ëpp yitte ci suñu borom rek fi ne kooku moo lay ëpp ay may fa suñu borom tey mooy raw fi suñu borom subhaanahu wa taala kon gaa yi yàlla yi fi mu toll nii seen waruwaay yi nga xamante ni moom la ñu war ci yoon wi loolu mooy yitte ju kawe fi mu toll nii ni ki noonu tamit xam nga kuy tukki da nga am maanaam yat boo xamante ni na nga koy yor ngir maanaam di ci sukkandiku fi mu toll nii léegi-léegi booy dox ci yoon wi fi mu toll nii tamit xam nga tamit léegi-léegi mën ngaa dox ba ci yoon wi am yoo xamante ni lu mel ni jiit maanaam dog la ci yoon wi nga yor yat boo xam da nga ko ci mën a falax waaw wala nga jékki-jékki jaan maanaam traversé ci digg bi bu ko defee nga yor yat boo xam da nga ko ci mën a falax mu àndu waaw nga xamante ni wala yat boo xam da nga ciy sukkandiku boo sonnee waaw mooy nag ñi nga xamante ne dañuy dox ci yoonu suñu borom yat bi nga xamante ni ci la ñuy sukkandikoo loolu mooy ajis mooy ak lot fi kanam suñu borom subhaanahu wa taala ndax yow ci suñu borom fi nga jëm léegi nag yow xam nga li la war lépp li nga bëgg def lépp ngir maanaam suñu borom maanaam li nga xamante ni tey ji fi mu toll nii mënoo def lu la amoo leen loo xamante ni wala pexe wala kàttan joo xamante ni mën nga koo def ba tax nga topp suñu borom ni nga ko war a toppee wala nga maanaam kàttan gu la tax a topp suñu borom wala pexe yoo xamante mën nga koo def ba doo mooy suñu borom loolu am mënoo ko loolu suñu borom rek moo la ci mën a jàppale moo la ci mën a dimbali wala da ngay xam ne yow ki ngay jëm nii bàyyiwu la waaw maanaam fi ne boo sóoboo ci yoon suñu borom da ngay xam ne nag yàlla bàyyiwu la ndax suñu borom day wax nee na sama jaam fi mu toll bu may jege-jegelu maanaam ci def li nga xam moom laa ko digal ci ay farata di ma jege-jegelu ci sax ay nawaafila yoo xamante ni fi ne digaluma nga xam ne warut sax fi mu toll nii waaye da koy def rek ngir jege-jegelu bu yàggee fi ne damay nekk noppam bi muy déggee tànkam yi muy doxee ak loxo yi nga xamante ni
moom ay loxoom fi mu toll nii waaw ni ki noonu tamit wax ne nee na maanaam sama jaam bu doxee jëm fi man damay daw jëm si ci moom waaw bu waaxoo jëm ci man maanaam bu dee dox jëm si man damay waaxu jëm si ci moom waaye bu dee daw nag damay bu dee waaxu nag man damay daw jëm si ci moom nga xam léegi loo def rek suñ borom moom day def maanaam effort bu ko gën a raw ngir maanaam jegeel la boppam nga xam ni yow da ngaa loot nii maanaam mënoo dara waaye nag ki nga jëm nag moom bàyyiwu la waaw moo tax fi mu doon loolu mooy yat bi nga xam ne da nga ciy sukkandiku ni ki noonu tamit daf caa teg nee na wal xisaamu la daa ahli tariqati xasmun bil xaqiqaati waaw ni ki noonu tamit ak takkaay goo xam da ngay maam alxisaam mooy ak takkaay bu dëgër kaala goo xam da nga koy yor nga xam da nga ciy takku bu dëgër waaw maanaam ndax fi mu toll nii mag ñi dañ daan wax nee nañ nit ki day fi mu toll nii kaala moom de mag ñi dañ daan wax ne kaala fi mu toll nii bu njëkkee ci maanaam bopp nee na maanaam dina delluwaat ci ndigg la waaw fi ne kaala dafa war a njëkkee ci ndigg li ba pare takku bu dëgër nee na nag su ko defee fi mu toll nii maanaam ba mu yàgg nag mu doog a dem ci bopp waaye bu njëkkee ci bopp bi rek te njëkkeewul ci ndigg bi fi mu toll nii maanaam dana delluwaat ci ndigg la waaw moo tax fi mu toll nii maanaam takkaayu ba dëgër maanaam ñi nga xamante ni nag kaala gi nga xam moom ngay takkee sa ndigg mooy dogu gu mat sëkk maanaam xasm maanaam nga xamante ni léegi lépp loo war a def rek da nga ciy am ak dogu saa bu jotee rek nga def ko ba mat sëkk soo waree zikru boo amee say zikru yoo xam da nga kaa war a def maanaam bu jotee nga def ko awraad yi nga def ko boo waree julli nga julli loo war a def rek saa bu waxtu boo jotee rek nga def ko ba mat sëkk waaw maanaam mooy loolu mooy takkaay li nga xam ngay takkaayu ci yoon wi waaw nga xam loo war a def rek bu jotee nga def ko ba mat sëkk waaw ni ki noonu tamit xam nga ab dëkk boo jëm it dana am yoon wu fa jëm waaw ab dëkk nii fi ne boo fay dem faaw nga am yoon woo xamante ni ci ngay jaar waaw yoon wi nga xamante ni fi nga jëm maanaam da nga am yoon woo xam da nga caa war a jaar nii waaw waaye fi mu toll nii su fekkee ne nit ñi dañoo wax ne kat moom Touba boo ko bëggee dem yoon wi moo fa jaar yow nga jug maanaam ñu ne penku moo jëm Touba nga jug jëm maanaam gànnaaw wala soow di nga dox ba sonn waaye fi ne doo yegg Touba fi mu toll nii moo tax nag yoon wi nga xamante ni nag maanaam suufi yu ne ci lañ jaar yoon woowu moom mooy sariya moo tax mu ne wa min lawazimiha minhajuha abadan wa hiya shariatu fil badi wa gaayaati maanaam yoon wi nga xamante ni suufi yu ne ci lañu jaar loolu moom mooy sariya mooy yoon wi nga xam moom ngay jaar fi ne sariya doo ko bàyyi benn yoon waaw ndax fi mu toll nii bul ne rek maanaam suñ borom daal maanaam li mu soxla ci jaam bi mooy ab xol bu sell rek ndax ëllëg yawmal xiyaam suñ borom dañ la yawma laa yanfau maalun wala banun illa man ata allahu bi xalbin salim bis la boo xamante ni doom du fa jëriñ alal du fa jëriñ lu dul ki nga xamante ni moo am xalbun salim yow nag bu ko defee nga ne maanaam nag suñ borom moom li mu soxla rek mooy ku am xol bu set su ko defee léegi fi la sariya rëddaloon yaa taxaw fii maanaam yow jaaral nii defal lii maanaam yow nga tegg yooyu maanaam atte sariya yëpp nga bàyyi ko ne yow daal da ngay dund tasawuf rek tax maanaam nga bàyyi sariya loola fi mu toll nii ku ko def da ngay wor ndax loolu dafa bokk ci pexe yi nga xam ne seytaane moom daf ko yor léegi-léegi maanaam di ci xeex ak maanaam ñi nga xam ñooy jox ci yoon tasawuf su ko defee daf leen wax ne leen daal yéen daal seen xol set na léegi loolu la yàlla soxla ci yéen su ko defee nag maanaam àttee sariya yi moom jëru ngeen ci tënk waaw su ko defee nag loolu nag mooy pexe mi njëkk ci maanaam seytaane pexe yi mi njëkk a lalal maanaam suufi bi moom moo tax kon maanaam suufi bi day boole xaqiqa boole sariya ñaar yëpp lay yor di ci doxee ndax benn tànk moom ku koy doxee fi doon maanaam sa dox moom fi doon du sori moo tax ñaar yëpp ngay boole doxe ñaari tànk yëpp muy xaqiqa ak sariya su ko defee sa dox mën naa sori waaye boo yemee ci benn bi rek fi mu toll nii maanaam fi mu toll nii doo mën a dem waaw ndax seytaane moom xam nga yoon yi moo ciy dogee ndax seytaane dafa waxoon suñu borom ne ko la aqudanna lahum siratakal mustaqim summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an samailihim wala tajidu aktharahum shakirin waaw damay toog ci digg yoon wi waaw kenn du moroom fii moom di ñëw ci yow waaw dinaa leen dikkee ci anam yëpp dinaa leen dikkee seen ndeyjoor seen càmmoñ kanam ak ginnaaw fépp laa leen dikkee ba maanaam ñu ëpp ci ñoom dina sant waaw léegi nag yoon woona boo ca bëggee jaar te mën a bëgg a mucc faaw nga maanaam tegu ci maanaam boole ci sariya nag waaw boole ci sariya bu wér a wér waaw ndax Sëriñ Tuubaa wax nee na ki nga xamante ni dafa jàpp rek ci sariya
te boolewu ci xaqiqa ki nga xam dafa jàpp ci sariya rek te boolewu ci xaqiqa nee na kooku maanaam kii la maanaam ab saay-saay la maanaam faasiq la te faasiq nag maanaam duunut lu oyof ndax suñ borom dafay wax nee na ci alquran innal munafiqina humul fasiqun nee na naafiq yi ak faasiq yi ñoom benn rek lañ bañ nekkee benn nag ba pare nag moo tax suñ borom daan ne innal munafiqina fi darakil asfali minan naari nee naafiq yëpp nag moom ëllëg yoon xam ca sawara lañ jëm kon loolu benn wuyu fi ci fi mu toll nii waaw benn wuyu fi ci moo tax nag léegi mu ne nag tamit ki nga xam ne dafa jàpp ci tasawuf rek maanaam boolewu ci sariya waaw li sariya wax du ko def maanaam lu sariya ne nii mu ne moom daal tasawuf lay dund nee na kooku maanaam zindiix la koo xamante ni day nëbbu ak kiifar ci biir maanaam day feeñal islam ci kaw ak njullit ci kaw waaye nag biiram lépp moom ak kiifar la waaw te xam nga ne yéefar moom ñuy noonu ñoom moom moo xam nga fañ seen jëm waaye ëllëg yom la xeyam te mooy sawar rek kon yooyu benn wuyu fi ci nii ki nga xam ne dafa boole maanaam xaqiqa boole sharia kooku fi mu toll nii ci boppam mooy ki nga xamante ne nag moom la ñuy jàpp moom la ñuy topp moom la ñuy ànd ak moom waaw moo tax mu ne wa min lawazimiha minhajuha abadan wa hiya shariatu fil badi wa xaayaati maanaam sharia duñ ko bàyyi benn yoon moo xam bi ñu doog a commencé moo xam bu ñu demee ba egg moo xam nag ginnaaw bi ñu eggee la waaye sharia moom toujours dañ koy yóbbuloo maanaam mooy yoon wi ñuy jaar niki noonu tamit xam nga aw yoon boo ciy doxit maanaam di tukki da ngay ànd ak ay day am ñooy àndandoo ndax bu fekkee yoon wi yow dong yaay dox fi bu yàggee da ngay tàcc da ngay taayal waaye fi na boo ànd ak ñoo xamante ni ñoo nga àndal ci tukki fi na doo ko yëg dox bi fi na doo ko yëg waaw maanaam ma ngeen dox lu sori waaw fi na doo ko yëg nii mu ne nag ñi nga xam ne ñu dox ci yoonu suñu borom nag seeni faaw ñu am ay rufqa maanaam ay àndandoo yooyu nag mooy ñi nga xam dañoo bokk ak ñoom pas-pas waaw moo tax mooy wa rufqatun wa hiya ixwaanun lahum himamun maal wafaa'i bi sidqi fil uquwaati maanaam da ngay ànd ak ñoo xamante ni yéen a bokk benn pas-pas waaw doo wut àndandoo boo xamante ni rek léegi-léegi lay sawar bu léegi du sawaraat nga xamante ni maanaam sawar gi léegi-léegi ay période lay am yoo xamante ni période yi mu sawar période yee du sawar déedéet da ngay ànd ak koo xamante ni maanaam moom ci maanaam dafa am yitte yu kawe ba pare nag farlu boo àndee koo xamante ni maanaam dafa farlu moom daf lay wàllu farloom googu noonu waaw waaye fi noonu boo àndee koo xamante ni amul pas-pas amul positif fi noonu bu yàggee fi mu toll nii sax bu amoon pas-pas positif sax bu yàggee fi ne doo ko amati ndax daf koy rocc ci yow seet wicc waaw kon da ngay am koo xamante ni dafa am itte moo tax ma ne wa rafqatun wa hiya ixwaanun lahum himamun maal wafaa'i bi sidqin fil uquwaati koo xam ne day matal kóllëre waaw ndax doo jël ku ne rek koo jot rek def ko xarit déedéet maanaam doo jël ku ne rek def ko xarit ndax Seydina Ali dafa wax ne fala tashab aqa jahlin wa iyyaka wa iyyaahu fa kam min jahilin arda xaliman xiina waqaahu yuqaasul maru bil mari izama al maru ma shaa ka xaswi naali bin naali izama nahlu xaasaahu mu ne wali cheyin ala cheyin maqaayisun wa asbaahu walil qalbi ala al qalbi dalinu xiina yalqaahu nee na bul ànd ak koo xamante ni maanaam dafa réer ndax léeg-léeg nga gis koo xamante ni dafa yaarame lool am jikko yu rafet waaye yàgg fréquenté yàgg ànd ak koo xamante ni ku ñàkk pas-pas ñàkk pasteef su ko defee nag fi noonu day léegi mujj daal di mel ni moom rek waaw ndax léegi fi mu toll nii nit ki ngay àndal rek moom lañ lay toll rek moom lañ lay nattee ci lañ lay attee waaw ndax léegi moo tax ngay dégg ñu ne maanaam boo ma wonee ki nga xamante moom ngay àndal wan ma sab xarit rek ma wax la ki nga doon waaw boo waxee sab xarit dinaa la wax ki nga doon waaw ni nga xamante ni ñaari dàll yi nga xam ñoo bokk rek moom la ñu toll rek ni ki noonu ñaari ñi nga xam ñooy ànd rek ñoom fi mu toll nii nu kee mel rek noonu la kii di mel waaw moo tax fi mu toll nii ki nga bokkal xol da ngay fexe ba koy àndal mu doon koo xamante ko am yitte la comme yitte ji nga am muy dem ci suñu borom subhaanahu wa taala ak am ngërëmam ndax xol yi ci boppam dañuy gisante fi ne ñaari xol buñ bokkul duñ mën a ànd xol bi nga xamante ni moom mooy xol bu set bu sell boo xamante ni yàlla rek la bëgg fi ne ki mel ni moom rek lay mën a bëgg moom rek lay mën a àndal waaye ki mënut ni moom fi noonu du mën a bëgg du mën a ànd ak moom fi ne ñaari ñooñu seen i jotaay sax du mën a kii nii waaw moo tax ma ne wala xal bi alal xal bi dalilu xiina yalqaaw ñaari fi ne ñaari ñuy ànd rek fi mu toll nii yàgg ànd boo xoolee da ngay gis ne fi ne ñaari ñi ñoo bokk ay xol fi mu toll nii waaw waaye ñaar fi ne buñ mënul ànd nii rek fi noonu da ngay gis ne bokkuñu ay xol moo tax Sëriñ Tuubaa day wax nee na boo dee ànd ak yi nit nag
boo dee ànd ak nit xoolal ñi ci gën ay jikko ca ñoom nga ànd ak ñoom waaw moo tax mu ne iza kunta fi qawmin fa saahib xiyaarahum wala tashab arda fa tarda ma arradi mu ne nag booy ànd ak i nit booy demee ba nga xam yaa ngi ànd ak i nit xoolal ña ca gën ca nit ñooñu nga ànd ak ñoom ña ca gën ay jikko ca ñoom nga ànd ak ñoom bul def rek ku jugu rek nga ànd ak moom ku jugu rek nga def ko sab xarit waaw boo demee ba wut xarit daal xoolal ki nga xamante ni moo gën ay jikko nga ànd ak moom ndax fi mu toll nii nit ki jëru ngay laaj naan kum doon ak yu mel noonu ndax xoolal rek ki muy àndal moo tax mu ne anil mar'i la tasal wasala an xarini fa kullu xarinin bil muxaarani yaqtadi waaw ku ci nekk rek ka ngay ànd rek ci moom ngay lor ci moom ngay roy waaw ki ngay àndal rek ku ci nekk rek ki ngay ànd rek ci moom ngay roy nu mu mel rek noonu ngay mel waaw moo tax fi mu toll nii mu ne kon nag ñi nga xam dañuy dox ci yoon suñu borom faaw ñu am àndandoo yoo xamante ni ñoom la ñuy àndal ci yoon wi ñooñu nag mooy xarit yi nga xam ne dañoo am itte waaw itte joo xam ne ci comme itte ji ñu am moo tax mu ne wa rafqatu wa hiya ixwaan lahum himam ma al wafaa'i bi sidqin fil uquwaati ay àndandoo yoo xam ne dañoo am itte ci jëm ci suñu borom subhanahu wa taala ak sàkk ngërëmam waaw mu ne nag ñi nga xamante ni nag ay kii lañ nga xamante ni ñoom ay sayxul kaamil lañ di ay sëriñ su baax nga xamante ni ñoom ñooy tegee ci yoon yi suñu borom di tërbiye ay nit di leen tarxiya dafay wax ne ñooñu nag ay nit ñu baax lañ ñu nit ñu sell ñoo xamante ni képp koo xamante ni ab murid la bu ñëw jaayante ak ñoom ànd ak ñoom danañ la fegal maanaam saytaane danañ la musal ci saytaane moo tax mu ne wal kullu min jumlati saadaati zu rutabin yakfil murida maridan daa qawaayatin nee na ñooñu nag ay sang lañ yu tedd yu màgg yu kaw yoo xamante ni bépp murid boo xamante ni dikk na ànd ak ñoom danañ la musal ci saytaane waaw danañ la musal ci saytaane ba nga xam ndax saytaane fi mu toll nii ni ñu koy waxee rek moom mooy ki nga xamante ni moom mooy dogaale ci yoon wi ñi nga xam ñoo jëm ci yoon suñu borom subhaanahu wa taala kenn rek moo leen di dogaale ci yoon wi te kooku mooy saytaane nee na ñooñu nag boo ànd ak ñoom nag dañ lay musal ci saytaane waaw ndax fi mu toll nii noonu ko sëñ bi waxee rek nit ki fi na mënoo koo xamal mënoo koo gindi mënoo koo teg ci aw yoon lu dul ne da nga koo xamal saytaane ak i pexeem waaw fi mu noonu boo ko xamul saytaane ak i pexeem ak fi muy jaar mën ko yàqal mu mën koo moytandiku fi mu noonu kooku mën ko gindi nii waaw ndax saytaane léegi jamono bu ne ak lu muy indi jamono bu ne ak mbir yi nga xam moom lay indi ci jamono su ko defee ne yàqute gi fi muy jugee maanaam sayxu boobu daf koy xam bu baax a baax su ko defee ne toujours nag daf koy xamal murid bi ngir mu mën ko wattandiku waaw moo tax mu ne maanaam ñoom dañuy musal seenub taalibe ci saytaane waaw moo tax nag mu ne kullun min al xawmi cheikhun aalimun wariun minhum murabbin bi azkaarin wa xaalaati minhum muraqin bi xaalin waxdaha abadan minhum murabbin muraqin bil ishaaraati nee na sëriñ soosu noonu cheikhul kaamil yooyu noonu ku ci nekk ab cheikhu la boo xamante ni aalim la borom xam-xam la bu mat sëkk waaw nga xamante ni dafay boole xaqiqa xam-xamu xaqiqa boole xam-xamu sariya nekk tamit ku sàmm ci biir ak ci biti waaw di la tërbiye nga xam day tërbiye cheikh yooyu noonu dañuy tërbiye seeni taalibe di leen tërbiye ci jaar leen ci li nga xam mooy azkarat ay maanaam ngaa dikk ñu di la tërbiye joxale ay zikrullah yoo xam da nga koy def yoo xam da nga koy zikkar ci suba yi ak ci guddi yi maanaam yoo xam boo xëyee suba boo jullee ba pare am na looy zikkar waaw boo jullee tisbaar ba pare am na looy zikkar waaw boo jullee tisbaar ba pare am na looy zikkar boo jullee takkusaan ba pare am na looy zikkar boo jullee timis ba pare noonu boo jullee gée ba pare tamit noonu nga xamante ni am na ay asgar yoo xam ne moom lañ lay jox asgar yooyu noonu nag ci lañ lay tarbiyee fi mu toll nii waaw ni ki noonu tamit léegi tamit nga dikk ñu di la liggéeyloo nit yàlla bu njëkk fi mu toll nii mën naa dikk ci ñoom sàkku mu teg ko ci yoonu suñu borom waaye nag su ko defee boobaa dañ koy digal ay mën nañ lay liggéeyloo fi mu toll nii waaw dañ lay liggéeyloo ndax gis nañ ci nit yàlla yi koo xamante ni ki nga am na koo xamante ni dafa mu dikkee ci moom di sàkk ngir mu teg ko ci yoonu suñu borom ndax ñoom saa boo dikkee dañuy xool fi nga xamante ni saytaane fii lay jaar ndax nit ñi nga xam ñooy dikk ci ñoom ku ci nekk ak maanaam liy feebaram su ko defee nag boo dikkee buñ la xoolee gis sa ràgg-ràggi xol gis fi nga xamante ni foofu mooy sa point bi nga xamante ni foofu la saytaan di jaar ak fi nga xamante ni mooy li la téye ma nekk sa borom subhanahu wa taala su ko defee ñu digal la li ñu lay digal
moo tax bu njëkk da nga daan gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn dikk ci mu ne ko digal ma loo xamante ni su ma ko defee mu jariñ ma su ko defee mu ne la yow del woor wala mu ne la yow del saxoo di naafile guddi wala mu ne la yow del def nangam wala mu ne la del def nangam bu ko defee nag yooyu mooy day gis ne kii fii nii mooy fi nga xamante ni moom lii moo ko téye man ak boromam te bu ko fonkee rek mën naa am ci boromam li mu bëgg waaw subhanahu wa taala moo tax mu ne nag ñooñu fintoo ni mën na boo dikkee dañuy xool ñoom sa xol jàkkaarloog sa xol waaw xam li nga xam moo di bu fekkee da ngaa am rëy goo xam da ngaa ne ci yow su ko defee ñu xam ne lay digal ba rëy googu dindi moo tax kooku fi nag bi mu dikkee di sàkku ci sayxu bi ngir mu teg ko ci aw yoon nag dafa gis ne kii am na rëy goo xam dafa ne ci moom waaw te fekk nag kooka booba jamono yooyu dëkk bi mu nekkoon fi mu doon moo nekkoon seen xaar yi nekkoon borom xam-xam mat sëkk waaye def na ko fi mu doon nii daal douze bii daal saa bu ñu xëyee maanaam dee ko raxas di ko bale waaw loolu lañ la digal ndax léegi mu ngi bëgg a dindi moom ci moom ak rëy waaye fi nag moom nag mu dekk ku digg ni kër rek waaw saa bu xëyee raxas ko mu set wicci waaw def maanaam raxas ko bale ko bi nga ba nga xamante sayx bu dem ba gis ne kii kat wax dëgg lii nekkatu dara ci moom mu wut na ab xaj jox ko ne ko xaj bi daal dee ko raxas bu defaroo dee ko defaral lépp nga xam léeg-léeg xaj bi génn ci mbedd mi mu dem jëliwaat ko indiwaat ko bu ko defee nit ñi di ko gis ak ñooñu ñëpp fekk mu ngi damm ci moom ak rëy waaw li nga xam ne dem na ba loolu nag fi mu toll nekkatu dara ci moom mu di ko digal na ko nag léegi del taxaña ay mat di ko indi di ko jëlee ci àll ba di ko indi waaw léegi nag fi mu toll nii mu di ko def ba nga xam ne léegi nag rëy gi nga xamante ni mu nekkoon ci moom dañ na bi nga ko defee nag mu daal di koy jox ay zikkar ak yooyu nga xam léegi fi ne kooku ab doxam day yomb moo tax fi ne ràgg-ràgg xol yooyu noonu fi mu toll nii faaw fi mu noonu sayx boo dikkee li ku nekkalam lay digal fi mu doon ba loolu dañ moo tax yooyu yëpp doo koy xam fi mu toll nii kon nag mën lay tërbiyee jaar la ci li nga xam mooy ay azkar ay zikrul lee yoo xam ne lay mën lay tërbiyee tamit mën lay tarxiyee am murit sayx bi léegi-léegi mën na lay tarxiyee maam ci ay xaal yoo xam da lay yéegal ci ay xaal yoo xam ne ci lay dox ak yow waaw mën na laa tarxiyee yóbbu la suñu borom ci ay xaal yoo xam ne ci lay dox ak yow fi mu toll nii ni ki noonu tam mën naa tërbiyee murit bi tarxiyee ko ci ay ishaaraat yoo xam moom lay def moo tax fi ne léegi bu sayx bi génnee def ay waxtaanam léeg-léegi mën na def ay ishaaraat yoo xamante ni ñi nga xam ñooy ay taalibeem di yàgg jotaay ak moom dañuy xam isaaraat yoo xam moom lay def dañ koy xam bu baax a baax waaye ñi nga xam ànduñu moom fi na isaaraat yooyu duñ ko xam waaw waaye ñi nga xamante ni ñoom ay taalibe li nga xam ñoo góorgóor di dox ci yoon bi isaaraat yooyu yëpp dañ koy xam moo tax sayx bi di wax ne léeg-léeg muy wax ci ay waxtaanam ne xasida ak Sëriñ Tuubaa bu ci nekk rek maanaam gis naa ci isaaraat yu leer nañ yoo xam mën naa ci tërbiye ni tarxee ci ba yëbb ko ci borom subhaanahu wa taala moo tax léeg-léeg mën nañ laa tërbiye tarxee la jaar la ci yoo xam ne ay isaaraat yi lay doon yoo xamante ni maam ci leen lay jaarle waaw moo tax ñoom jàngoro xol yi dañ koy xam waaw jàngoro xol yëpp dañ koy xam moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne kullun xabiirun bi adwaa'il xuluubi maan yakfil muridiina anwaa shaqaawaati ñoom raag-raagi xol yi dañ koy xam ba mën koo mën a musal murid bi ci raag-raagi xol yooyu yi nga xam moo koy téye texeer yi nga xamante ni li nga xamante ni mooy tax mu texee di raag-raagi xol yi nga xamante ni bu nekkee ci xol doomu aadama mooy tax fi mu toll nii du texee ëllëg yooyu fi ne sayx bi daf koy xam waaw mooy jàngoro xol yi ni ci biir waaw nga xamante ni fi ne suñ borom day wax ci alxuraan ne wa zaru zahiral ismi wa baatinahu waaw fi ne zahirul ismi mooy bàkkaar yi nga xam dafa feeñ muy naan sàngara njaalo rey nit naw jëf ak yi nga xamante ni moom mooy ngestal ak rëy ak ndéggital mboolem bàkkaar yi nga xam mooy feeñ rek niki noonu dafa am yeneen bàkkaar yoo xam moo nëbb ci xol nag te gën a dansé lool nga xamante ni fi mu toll nii moo gën a gaaw ci alak doomu aadama bi loolu mooy baatinul ismi mooy bàkkaar yi nëbb ci biir yooyu nag fi mu ne say xew boo dikkee jàngoro xol yooyu suñu borom moo leen koy xamal dañuy xam fu ci nekk jàngoro xol yi su ko defee mu diggal leen ne defal nangam waaw am na ñoo xam bu ñu dikkee ci say xew ba dafa leen diggal ne la yéen bu leen lekk loo xam lu am ruux lay doon waaw diggal leen ko ab diir bu yàgg nga xam dañ ciy nekk su ko defee ba diir ba mat su ko defee ñu bàyyi ko mu jàllwaat diggal leen leneen waaw ku ci nekk fi mu tuuti nag ak fa mu lay jaar la rek waaw ni mu ngi mel ni médecin bi nga xamante ni da ngaa feebar nga ñëw ci moom su ko defee bi nga egsee fi mu tuuti nii mu xool la gis la lay xam yow ban façon médicament moom moo lay faj fi mu tuuti nii waaw ban façon médicament moom la lay faj moom moo lay faj fi mu tuuti nii bu ko defee kii mën naa dikk mu jox ko doom yoo xam doom yu rëy lay doon ne ko fi mu noonu subaa ngoon guddee bëccëg dee ko naan saa boo añee pare wala boo lekkee pare kii nag dikk mu jox ko doom boo xamante ni doom bu ndaw lay doon wala sax mu ne ko boo koy naan da nga koy xaaj waaw
te fekk xëy na doom boobu sax la muy tuuti fi ne mën naa ëpp doos sax doom yu mag yee jox kee waaw moo tax ku ci nekk rek sayx bi fi muy jaare yow maanaam ba eggal la sa borom subhanahu wa taala maanaam ku ci nekk sa jàngoro yi bopp ndax nit ñi nga xam ñooy ñëw ci ñoom ku ci nekk jàngoro yu mu yor fi ne bokkuñu nii moo tax ràgg-ràgg yi xol yooyu ñoom dañ koy xam bu baax a baax xam fi ñuy jaar ak moom ba mën koo yóbbu ci borom subhanahu wa taala mën a dindi ci moom ràgg-ràgg yi xol yooyu nga xamante ni moom moo ko doon texee moo koy téye maanaam am ngërëmul borom subhanahu wa taala moo tax mu ne kullun karimun taqiyun zuhudan wa saqaa yumdi nasihata fi kullil bariyaati maanaam ñoom ay nit ñu tedd lañ ñu ragal suñu borom subhanahu wa taala nit ñu jub ñu texe yoo xamante ni ñoom xam-xam bi leen suñu borom jox subhanahu wa taala dañ ciy laabir lool waaw nga xamante ni dañ ciy laabire mboolem jullit ñi waaw maanaam dañoo laabiri ci seen xam-xam waaw yamxu bi taqwa xuduudat nafsi jumlataha yaay xuluman min al mawla saniyaati yi nga xamante ni mooy far taqwallahi ci xolu jaam bi mooy gàkk-gàkki bakkan yi maanaam jikkoy bakkan yi nga xamante ni mooy far mooy raafal taqwallahi ci xolub jaam bi moo koy fay ci biir xolu jaam bi leeru taqwallahi maanaam li koy fay ci xolu jaam bi loolu moom mooy jikkoy bakkan yi su ko defee nag ñoom ñii dañuy xam jikkoy bakkan yooyu ba mën koo maanaam dindi ci jaam bi dindi ko ci seenub taalibe bi ba mu set ci wicc su ko defee ne taalibe bi day mujj di mën a am ay xam-xam yu mag yoo xam daf koy jëlee ci borom subhanahu wa taala ndax léegi di tax xam-xam maanaam yu kawe yi fi mu doon xamoo ko li lay làq xam-xam yi nga xamante ni mooy maarifatullahi li la koy téye xam rek mooy jikkoy bakkan yi su ko defee nag jikkoy bakkan yooyu ñoom da nga koy dindi ci yow mu set wicc su ko defee nag ngay làq xam-xam yoo xamante ni di am ay xam-xam yoom dalay di jugee ci suñu borom subhanahu wa taala di ñëw ci yow xam-xam yoo xam fi noonu nit ki bu doon yër ay téere sax du ko ci fekk waaw ndax suñu borom subhanahu wa taala moo ne maanaam wattaqullaha wa yuallimukum maanaam bu ngeen ragalee suñu borom subhanahu wa taala rek suñu borom daf leen di xamal waaw wattaqullaha wa yuallimukum bu ngeen ragalee yàlla rek yàlla xamal leen lam leen di xamal nag mën naa doon loo xam fi noonu boo doon yër ay téere fi doo ko fekk ndax suñu borom tam moo ne in tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan bu ngeen ragalee suñu borom defal leen furqaan nag mooy leeruk alquran mooy furqaan waaw moo tax fi mu toll nii mu ngi noonu li teye rek maanaam suñu borom nit ki leer yàlla li koy xañ jaam bi ci xolam loolu mooy jikkoy bakkan rek waaye jikkoy bakkan yi saa bu dañee rek mu am ay xam-xam ay maarifatu leey xam-xam yu màgg di ko dikkal nii yoo xam day bàyyi ko ci suñu borom subhanahu wa taala dikkal jaam bi moo tax ñoom nit yàlla yooyu seen yittee du leen lu dul fàkk maanaam leeral yoonu suñu borom ba mu leer nañ ba ñi nga xamante ni yàlla defal leen ak gindiku ci seen xol buñ gisee yoon waree danañ mën a jaar ci yoon waaw moo tax mu ne yubdi tariqata ahlillahi waadihatan lil muhtadina jamian bil fuyudaati ñoom dañuy leeral yoonu suñu borom ba mu leer nañ ba nga xamante ni ñi ci bëgg a jaar danañ ci mën a jaar tegu ci yoon wa waaw nga xamante ni ndax suñu borom moo ne wallazina jaahadu fii naa lanahdiyannahum subulana ñi jihaad ci suñu yoon ñun suñu borom da leen di gindi moo tax fi ne ñooñu ku ci maanaam dikk bu leen gisee rek dana xam ne ñii ñoo ne ci yoon su ko defee dañ leen topp ndax ñoom la ñuy yéegee ci seen borom la leen di yéegal ci seen borom mooy itte ju màgg itte ju kawe loolu fi ñoom ca la ñuy yéegee ci yàlla kullu lahu himmatun yarqa biha abadan ila azizin muazzin bil futuhaati itte ju màgg itte ju kawe ca lañ yéegee ci suñu borom waaw moo tax fi mu toll nii ñuy wax ne na ngay ànd ak koo xamante ni dafa am itte waaw ndax fi mu toll nii ki ngay àndal bu amee itte ju màgg parce que posté fi ne bu yàggee noonu ngay mel waaye nag fi mu toll nii bu fekkee ki ngay àndal maanaam da nga ko def sa xarit te amul itte fi mu toll nii boobaa wala mu ñàkk pas-pas ñàkk posté bu yàggee yow noonu ngay mel kon fexeel ba ki ngay àndal maanaam mu doon ko am pas-pas doon ko am posté ci yoonu suñu borom subhanahu wa taala moo tax yitte ku la ëpp yitte rek maanaam mooy raw ci sa borom subhanahu wa taala tey maanaam may yi nga xam suñu moom daf koy may ay jaamam ñooñu fi kooku moo la ci ëppale fi mu toll nii moo tax itte ci lay yéegee ci suñu borom moo tax mu ne kullun lahu himmatun yarqa biha abadan ila azizin muazzim bil futuhaati la ñuy yéegee ci seen borom ba eggee ci suñu borom loolu mooy itte ju kawe waaw moo tax mu ne yaral xafaaya bi aynil qalbi zahiratan kama yushahidu ma taxta al akinnaati ñoom sayx yooyu dañuy jàkkaarloo xolu doomu aadama
comme ni nga xam noonu la sa bët bii nii ni ngay xoolee nii di jàkkaarloo li ngay jàkkaarloo lépp ñoom fi ne boo ñëwee loolu la ñuy jàkkaarloog seen maanaam li nga xam moo nëbbu ci sa xol dañ koy gis waaw di jàkkaarloog moom comme ni nga xam noonu ngay jàkkaarloog lii nii maanaam sa bët nii li muy jàkkaarloo bu xoolee ñoom noonu la ñuy jàkkaarloog sa xol fi mu toll nii sa maanaam bëti xol dañ koy gis bu baax a baax di gis sa xol nii waaw moo tax mu ngi noonu xam nga fi mu toll doomu aadama bëtam ci mulk bi rek la mën a gis waaye fi mu toll bu ko weesoo fi ne dootu ko mën a gis dana xol nag moom mooy gis ya ko weesu fi mu toll nii nga xamante ni ñoom ay leer lañ yoo xam dañuy dox ci kaw suuf leer yoo xamante ni nit ñoo xam dañuy fees dell ak i leer nga xam leer yoo xam ñooy gën a sax kawe leeru jant bi moo tax mu ne yaxyi diyaan ka daw i shamsi xaysu naha yuxda biha kullu shaxsin zistinaaratin ñoom ay leer lañuy leer yu mag lañuy làmboo fi mu toll nii leer yoo xam ne sax mooy gën a leer jant bi fi mu toll nii waaw ndax fi mu toll nii jant bi gis nga saa bu génnee day def ceeñeer goo xam day tasaaroo ci adduna bi leeral fépp pàkki suuf yi fi ne leer nañ ñoom nag nit yàlla yi fi ne leer la ñuy doon yoo xamante ni ñoom buñ dikkee ci kaw suuf ceeñeer yi jant yi ceeñeer leer yi nga xam mooy bàyyi ko ci ñoom mooy wër bépp xol boo xamante ni suñu borom namm na ko gindi nam ma def ci moom nammal ko ngërëmam soo bàyyi ceeñeer googu dana dugg ci xolam te dana ko yëg fu mu mën a nekk te dana jukk wëri ko ba gis ko fi mu toll nii waaw loolu fi mu toll nii moo yóbboon Cheikh Adama Gueye bi mu gisante maam Cheikh Ibrahima maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu gisee Cheikh Adama Gueye leer ga la gis ca moom ba topp ko mu indi ko ci Serigne Touba Xaadimu Rasulullah leer la ñu doon goo xam fi ne bu ñu wàccee seen ceeñeer dañ koy sànni ci àdduna mu war a këpp maanaam fi noonu nit yàlla yi fi ne boo dikkee ci ñoom ñi daje ci ñoom ñi nga xam nit yàlla fi ne boo dikkee ci moom taalibe yi nga xam ñoo leen di wër nekk ci ñoom fi ne ku ci nekk bokkut ak moroom fa mu jugee fi mu toll nii waaw kee fee la jugee kee fee la jugee kee fee la jugee waaye fi ne ku ci nekk fi ne ceeñeer gi egsi na ci sa xol ba dugg ci sa xol ña nga xam ne ñoo jotaayu ñoom it dañuy fees dell ki leer ndax leer yaar yi wàcc seen xol mooy raataan maanaam dugg ci xoli taalibe yi nga xam ñoo jotaayu ñoom bu ko defee nag ñoom bu ñu fi jugee yóbbu leer googu feneen tasaarewaat ko fa waaw noonu ma ko leer la moo taxoon Cheikh Adama Gueye bi muy jotaayoo ak Serigne Touba leer gi nga xamante mu ne ci Serigne bi dafa mujj dugg ci moom ba nga xam maam Cheikh Ibrahima Fall bu nga ko gisee dafa daal topp ba mu indi ko ci maanaam Serigne Touba moo tax fi ne ñi nga xam ne ñooy ànd ko sayxu leer gi nga xam mooy ne ci ñoom bu ko defee maanaam leer gi nga xam mooy jugee ci sayxu bi maanaam leeri suñu borom yi nga xam mooy wàcc seen dënd di jaaraat ci maanaam taalibe yi ñoom nag ñooy demaat ci yeneen jotaay fi mu toll nii feneen ngir di leer laay ñeneen ñi ngir ñu mën a gis ndax buñ la taalee ab leer làmp da ngay tàllaal ñeneen ñi fexe ñu gis loolu nag day aju ngay dund maanaam di jëfe ndigal yi di wat ni ko tere yi waaw di jëfe ndigalam di wat ni ko tere yi maanaam ndax say fa moom loo ko jege fi ne doo jëfe ay ndigal di wat ni ko tereem fi mu toll nii maanaam dara doo mën a jariñ waaye loo ko sori di jëfe ay ndigal wat ni koy tereem fi mu toll nii yaa koy gën a jege fi mu toll nii waaw moo tax mu ngi noonu waaw qad jaakum min allahi nuurun wa kitaabun mubiin nekkal ak leer rek boo nekkee ak leer foo jege lëndum daal di dàqu waaw moo tax ñoom dañuy seey ci seen borom subhanahu wa taala ba jeex takk ci seen borom subhanahu wa taala moo tax mu ne yaxibu an kulli kawni lil mukawwini daa nuurin azimin wa sirri min al ghuyubaati ñoom dañuy seey ba jeex tàkk ci aji kawe ji subhanahu wa taala loolu nag niñ koy waxee rek maanaam tekkiwul ne dañuy dem ba nga xam ne dañuy doon lenn ñoom ak suñu borom dem ba jaxasoo doon lenn ndax xam nga seytaan dafa mën a porox ndool waaw fi mu toll nii maanaam yàlla moom boo demee ba jaxasoo moom loolu mooy nga dem ba nga xamante ni li yàlla bëgg mu ngay bëgg lim bañ moom ngay bañ waaw nga xamante ni fi mu toll nii yàlla lay doon jaam bi jaam lay doon maanaam fi mu doon loolu moom du masa doon loo xamante ni jaam bi du masa dem ba egg foo xamante ni dañuy dem ba ne jaxasoo ak yàlla daal nekk leen ni loolu moom du am benn yoon waaw fi mu doon nii jaam bi jaam la yàlla la du yàgg ba yàlla nekk ab jaam bi du yàgg bu mu nekkit muy yàlla fi mu toll nii waaw buñ ne nit ki day dem ba jaxasoo ak suñu borom nag loolu mooy mu dem ba nga xam li yàlla bëgg moom lay bëgg li mu bañit moom lay bañ waaw ñoom suñu borom nag day dëxëñ ci ñoom ay leer yu mag ak ay mbuutam waaw moo tax ma ne yaxiibu an kulli kawni lil mukawwini daa nuurin azimin wa sirri min ghuyubatin waaw yamxu an il xalbi raynan qad yudannisu maxwal muxassili an thawbi najasaati ñoom seen leer yooyu day far
xol bi nga xamante ni maanaam dafa tilim seen leer yu màgg yooyu nga xam moom lañ am mooy far taalibe bi nga xamante ni dafa dikk ci ñoom indaale xol bu tilim bu taq bu tilim leer yu màgg yooyu nga xam mooy bàyyi ko ci sayxu boobu mooy far mooy leeralal xolu taalibe boobu ba mu leer nañ ndax yonent bi day wax ne maanaam nit ki bu defee ab bàkkaar xol ba day def benn tomb bu ñuul bu defaatee ab bàkkaar mu defaat benn tomb bu ñuul bu defaatee ab bàkkaar mu defaat tomb bu ñuul bu ko defee nag bu yàggee xol ba day doon li ñuy wax raynul xal bi daal Alxuraan dafa ne kallaa bal raana ala qulubihim maa kaanu yaksibuun maanaam xol ba dafa doon def ay bàkkaar mujj xol ba daal di muuru fi mu toll nii bu ko defee nag nit ki say taalib bu dikkee ci sayxu bi su ko defee nag boobaa indaale xol bu tiim su ko defee leerug suñu borom gi ne ci sayxu bi mooy mujj fóot xolu jaam bi fóot xolu taalib ba mujj xol ba seet wicc leer nañ ni nga xamante ni ki mën a fóot loolu nga jox ko ab perkaal bu taq bu ci dem ni mu koy fóotee ba nga xamante ni bu la ko delluwaat day seet wicc ñoom noonu la ñuy fóotee xolu jaam ba mu seet wicc ci ay bàkkaar seet wicc leer nañ waaw mu ngi noonu kon xam naa dañuy far yem foofu ba beneen yoon rek su ko defee insha allah ñu daal di koy yeggaliwaat وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار